mu ne jëlee nañ ci Seydina Omar radiyallahu anhu muy wax ne laa yajlisu ahadukum wa yaqulu yarzuqni allahu wa qad alimtum anna samaa la tamtatiru dahaban wala waraqan. Seydina Omar radiyallahu anhu mu ne bu kenn ci yéen di toog di wax ne man yàlla dina ma wërsëgal yàlla dina ma wërsëgal yàlla dina ma wërsëgal mu ne te yéen a gën a xam ne asamaan bi du taw wurus te yéen a xam ne itam asamaan du taw xaalis yéen a ko gën a xam. kon boo toogee naan yàlla dina ma wërsëgal da nga ciy boole nga dem liggéeyi na nga dem liggéeyi dégg nga discours bi nag discours la boo xamante ne dafa xew ci jamono te dafa taalibe yëpp dañ ko war a lawal ñu dem liggéeyi parce que bëri na lu ñu bëgg a taxawal bëri na lu ñu bëgg a samp te boolewuñ ci liggéeyuñ naka la ñu amee lu ñu ko sampee naka la ñu amee lu ñu ko taxawalee faydu bi xaalis moom moo ko mën a doxal yaa ngi dégg te nangu ñoo liggéey. ñenn ñi war a jàng nangu ñoo jàng da ngay jàng tuuti rek ba yaa ngi dégg nangu ñoo jàngi nangu ñoo liggéey nangu ñoo def leen loo xamante ne luy avancé loo réew mi ci kanam la loolu dañ ko war a bañ ñëpp commencé ko ci man ñëpp dañ war a góorgóorlu di def yëngatu ci dara te loolu mooy dëgg moo tax Cheikh Tidiane moom moo tax kii Seydina Omar radiyallahu anhu doon wax ne laa yajlisu ahadukum kenn ci yéen bu mu toog wa yaqulu muy wax ne yarzuqni allah yàlla dina ma wërsëgal wa qad alimtum te yéen xam ngeen ne anna samaa la tamtatiru zahaban dégg nga naka asamaan bi du taw mukk wurus yaa ngi dégg wala waraqan du taw xaalis itam mu ne wa inna allaha yuhibbul mu'mina al muhtarif dégg nga yàlla dafa bëgg ku gëm yàlla kuy yëngatu ci dara waaw yàlla dafa bëgg kuy gëm yàlla ba noppi ngay yëngatu ci dara mu ne wa yukrihul abdal battal waaye yàlla dafa sib yaa ngi dégg jaam boo xamante ne dafa bàyyandiku jaam boo xamante ne jéemoo dara yaa ngi dégg na ngaa bàyyandiku dégg nga mu teg ci alquran fa iza faraxta fansab fa iza faraxta soo noppee fansab na nga sóobu soo noppee sa jaamu yàlla demal nga sóobu ji wuti dara liggéey yaa ngi dégg feneen fi alquran di wax ne iza quditi salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah waxtu woo jullee ba noppi yaa ngi dégg waaye tasaaru leen ci kaw suuf si ngeen sàkku ngëneelu yàlla te ngëneelu yàlla bokk na ci wërsëg yaa ngi dégg wax ji su boobaa loolu yëpp lan lay jàngale mooy jaamu yàlla du métier jaamu yàlla par force nga ko war a defee waaye du wut métier soo ci noppee nag demal nga continuer nga wut ci leneen loo yëngatu waaw yaa xam nag loo mën a yëngatu rek na nga yëngatu ci dara pour loo am loo dundalee sa bopp mu ne wa innal fa iza faraxta fansab suratu sharhi mu ne fala budda min at-taati wal ibadati li ajli al axira dégg nga déglu bàyyi li mu wax mu ne fala budda du ñàkk mukk nag min at-taati ci topp yàlla yaa ngi dégg wal ibadati ak jaamu ko li ajli al axira ngir àllaaxira topp yàlla ak jaamu yàlla moom par force la war a am ngir àllaaxira dégg nga allati irtahalat muqbilatan dégg nga àllaaxira boobu nga xamante ne foofu la ñuy tuxu yaa ngi dégg foofu lañ jëm ci lii di wéy ni ci lii di ñëw ci kanam yi maanaam ci kanam foofu la ñun ñëpp foofu la ñuy dellu mu ne wala amalu li dunya yaa ngi dégg mu ne na nga xam ne liggéey nag pour àddina la ku bëgg sa àddina baax na ngay liggéey waaye ku bëgg sa àllaaxira baax itam deel jaamu yàlla yaa ngi dégg loolu la Seydina Omar wax